Modou ku ma dimbali la ndax avant école de lutte Balla Gaye di taxaw dama yoroon école de lutte écurie El Hadj Diouf bu Sam Notaire bale xew yëpp xew mais bu fekkee ni promoteur yi ci làmb ji am naa 20 combats yu ma may 14 combats yi sëñ Modou Niang moo ma ko jox mu nekk koo xam ni xamoon na ni àdduna day jeex dugg na ci làmb ji ba génn ci làmb ji deful lu ñaaw zéro faute bu amoon lu ëpp zéro faute ñu ni zéro faute ma koy jaale suma xarit bi suma wëlëri bi suma mbokk mi di ko jaale axlu làmb yëpp kooku nag mooy kan mooy Doudou Diagne Diecko maa ngi ko koy jaale di ko jaale Bekay Mbaye di la ko jaale Médoune di ko jaal suma frère yi ma këpp micro yi di wax rek ni làmb bis bi nañu tere nu ko waaye man gisaguma lu gën làmb à part diine lu dul diine fii ci réew mi làmb la gën ndax làmb moo waral lii tali bi tali bu mag la ñu koy Rue 10 suñ ko baaree ngir jënn jëmm jooju dafa liggéey ci réew mi may wax rek ni nanu ko ñaanal yàlla suturaal ko ndax fa mu jëm sutura si yàlla rek la fay xaar ñu ngi ñaan ci doole yi Serigne Touba ma koy ñaan ci sama doole yi Serigne Maodo El Hadj Malick di ko ñaan ci kilifa diine yi ci àdduna bi yëpp sëñ Modou yàlla na dajeeg Serigne Touba sëñ Modou man de maa ngi ñaan njabootam ñu defaraat seen taxawaay te fi seen baay taxawoon bu nu mënul def la mu doon def ñu def lu xaw mel ni li seen baay doon def ñu bare sëñ Modou moo leen goreel ndax as gor bu yëkkatee teraanga jox la pour nga tedd teral sa njaboot kooku teral na la dugg na ci làmb ci bisimilahi rahmaani rahim génn na ci làmb ji alhamdulilahi rabbil alamina te ñun ay jaami yàlla lañu te yàlla moom ma ngi ñuy dégg ñu ngi koy ñaan rek mu suturaal nu sëñ Modou ñam fa fekk ak ñaka fa fekk di wax ni noo ngi leen di gërëm yéen chute yi. mais Père Diaw balaa nga ñuy gërëm est-ce que mën nga ñu wax yan jikko ñoo la gën a neex yan qualité moo la gën a neex ci sëñ Modou Niang. sëñ Modou Niang li ñuy wax personnalité nga xam ne Serigne Touba war na tax murit bu nekk am personnalité murit bu nekk da nga war a am personnalité ngir Serigne Touba mais sëñ Modou Serigne Touba wàlla na ko personnalité booy ñëw ci làmbam soo amee paas da ngay dem soo amul paas da ngay dem ndax heure boo ñëwee dugg may ñaanal promoteur yëpp doon naa wax ni nañ ñaanal Gaston Mbengue tey jii nag la ko gën a soxlo ñaanu sëñ Modou naka fekk fa mu jëm mais ñu ngi ñaanal Gaston Mbengue di ñaanal promoteur yëpp di ñaanal site internet yëpp di ñaanal mbër yi di ñaanal manager yi di ñaanal amateuru lamb yi di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm lu dul jàmm rek ku gën sëñ Modou ku yaru la ku baax la ku bari yërmande la du jànnee te du boddi te du xaste te du def lu bon kookoy sëñ Modou nit mësu koo jub am sa soxlo ci wàllu bëre wax ko mu ne la mënuma ko man dey dimbali na ma ci El Hadj Diouf dimbali ma ci Super Étoile dimbali ma ci Jal Diop dimbali ma ci yeneen i mbër tey Super Étoile ma nga ci États-Unis d'Amérique kon ñu ngi ñaanu mbër yëpp ak ñaanu promoteur yëpp ak ñaanu amateur yëpp ci doole Serigne Touba ci màggu yàlla baaxu yonent yàlla Mohamed yàlla na la fekk ci bàmmeel man amuma jotu di ñëw ci dëj di wax mais su ma waxul du ma gor loolu rek ma tax di wax maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jërëjëfati. fii nga ma fekk tey fu ma xam la fu mu miin la fii laa màggee koñ bii suñu kër nga nale après jumaa ji nale dégg nga wax baax après kër sëñ Modou Niang ci marché bi juste suma kër mag sama kër bàjjan foofu la nekkoon ak suma kër mag fii nag bi ma fiy jógee bi ma fiy mujj
fii kër gi laa fekk sëñ Modou 2e étage toog waxtaan ak moom ci saalam mu wax ma wax muy nit ku baax, nit ku am iman, nit ku jullite, nit ku mandu, nit ku téye boppam mag mu yaru. En tout cas, il est parti, mais le Sénégal a perdu. Le Sénégal a perdu. Bërki démb ci guddi makkan dina ma dégg paas na ma suñu mag muy alaaji Gaston Mbengue. Gaston daf ma woo di seede ci sëñ Modou ba xolam tooy ma ni ko grand raccrochel. Donc ci seen micro maa ngi jàllale jaalu Gaston Mbengue. Vraiment woo na ma wax ba xolam tooy wax ma digganteem ak sëñ Modou jaal na ko monde lamb jaal na ko njabootam jaal ko Sénégal gépp. En tout cas nit ku baax dem na, nit ku am njariñ ci réewam dem na, nit ku amal njariñ jeunesse am dem na, nit ku jàppale réewam, nit ku jullite, nit ku yaru, nit ku yam dem na. Bu yàlla soxlaa nag jàmm bi day daal di nangu bu ñu def lu dul ñaanal ko yàlla yërëm ko, suufu Tuubaa sedd ci kawam, arjana doon këram, firdawsi doon këram. ñun loolu lañ amoon ci luñ ciy wax. yàlla na yàlla may njabootam xolu muñ, may ko sénégalais yëpp, may ko képp koo xamoon sësoon nga ci moom. En tout cas nit ku baax dem na, ñu ngi leen koy jaale yéen journalistes yi parce que ñun ñoo doon bokk di nekkandoo di liggéeyandoo di bokk ay tàkkusaan. àdduna nag nii la waaye mbir bu xasee ba am njàngat daf ci war a génn. jàngat bi lan la war a doon président. ñaan yàlla xiir ñu ci lu baax, nekk ci lu baax, di dox ci lu baax, di wax lu baax. àdduna amul solo, demal maa ngi ñëw la rek du dëgg. chaque jour que Dieu fait tu te rapproches de ta mort. Malheureusement beaucoup de gens l'ignorent et c'est la triste réalité. Tel que soit ci li ñu nekk, ci li ñu bëgg, ci li ñuy yëngu, ci li ñuy mbëbët, bis boo xëyee rek yaa ngi gën a jege sa bàmmeel. yàlla na yéex, yàlla nañ yàlla xiir ci lu baax, yàlla nañ yàlla xiir ci def lu baax, nekk ci lu baax, sax ci lu baax. parce que kenn xamul nan la, naka la ak fan la, lu jar a bàyyi xel la. àdduna bi jarul dara. sëñ Modou demal ci tànt bi keroog bi mu génnee àdduna ku ñëwoon ci morgue ba gis nga ko. ba ñu nee bépp yàlla jël na ko mën naa la morgue bi dafa fees dal. tey maa ñu ngi nii ñëw di ko ñaanal, gis ngeen fii ni mu mel. Touba noonu la menoon. ku nekk war nga ñaan loolu yàlla parce que benn nit rek doomu aadama bu ci am yërmande borom bi rek war nañ mën a am yaakaar ci yow kon yàlla nañ yàlla xiir ci lu baax. jërë ngeen jëf. président dina la laaj le fait que njaga woowu la kenn woowu la démb nga ñëw andi fi teranga yu bëri lan moo waral lool faaw ñu wax ko tamit. du teranga ju ma fi indi alalam la juñ ko jox këram ngeen koy dëje am déet këram ngeen ko yóbbu Touba. ñun alalu sëñ Modou ñaan lañ royuwaay la moo ñu njëkk ci làmb di ci def teranga créé ci climat de confiance ba ñun ñu mën ko bëgg daal ciy nekk di ci for kon luñ ci mën a am ak luñ ci mën a yor ñun ak moom ñoo ko bokk alalam la alalam lañ ko jox du teranga juñ fi indi lu ñu war lañu def suñu mag la suñu kilifa la suñu doyen la ci li ñu nekk kon dafay jaadu muy lu neex muy safaan wa dañ ñu war a gis. looy dénk xale yi fi nekk ñoom Ndiaga ak ñi ci des. ñu ubbi seen i bët te xool xam kan moo doon seen baay lan la fi def ak lan moo doon mbëbëtam ñu continuer ko. macha allah jërëjëf président. yàlla na yàlla def jàmm.